أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bi sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq di leen baal àq di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul wafaa'i bi xuquuqil iman moo ciy ànd ak yéen bi weer koor gi tàmbalee ba tey jii di juróom-ñaareelu fan bi niñ leen ko waxe woon ñu fas yéene ci ànd ak mbokk moo xamante ne mi ngi bàyyi ko ba Dakar di yëngatu ci wàllu média ñu fas yéene koo dalal tey mu ñëw ànd ak ñun jataay bi ngir bokk ak ñun jàngat lii nga xamante ne dañ koo bokk te mënuñu ko séddoo muy suñu réew mii di Sénégal muy Pape Djibril Fall kon kooku lañ fas yéene dalal jataay bi tey waaye xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk aslëf rek ci lu gàtt ci lenn ci ay yëngatuwam mu tàmbulee am njàngam ci dëkk bu ñuy wax Caajaay foofee la duggee la defee njàngum primaire am fa la defee njàngum enseignement moyen tamit fa la ko defee ginnaaw bi nag la fa jógee dem Dakar foofu la defee enseignement secondaire ba am baccalauréat ginnaaw bi mu amee baccalauréat ci la dugg ci université Cheikh Anta Diop ci FASTEC foofee fa la jàngee moom tamit ba am fa lijaas yi nga xamante ne moom la war a am foofu noonu ginnaaw bi mu jeexalee am njàngam ci université bu Cheikh Anta Diop ci la dugg ci daara ji nga xamante ne foofu la ñuy tàggate ñuy yëngatu ci wàllu journalisme muy CESTI foofee tamit mu tàggatu fa ba am fa diplôme bi nga xamante ne moom la fa doon sàkku ginnaaw bi mu noppee ci tàggatu googu nag ci la tàmbuli di yëngatu ci wàllu joxe ay xabaar ak ci wàllu média njëkk a jaar ci APS muy Agence Presse Sénégalaise ginnaaw bi mu jóge fa dem ci RSI muy rajo Sénégal International ginnaaw ba mu dem ci RTS muy rajo télévision Sénégal ginnaaw bi mu jóge foofu ñëw 2STV ginnaaw bi mu jógee 2S nag la ñëw fii nga xamante ne fi lañ ko gën a ràññee tey muy TFM muy télévision Futurs Médias waaye nag ci biir loolu tamit moom ci ay wàll yoo xamante ne wàll yu wuute la kon ci tënk rek kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jataay bi tey mu fas yéene ànd ak ñun nag ci niñ ko waxee woon muy ba'da sittina sana min al istiqlal fal al jumhuriyatu tahta niqash mooy ginnaaw juróom benn fukki at bi ñu moomee suñu bopp war nañoo waxtaanewaat nag war nañoo taxaw waxtaanewaat suñu réew mi kon incha allah loolu ci la fas yéene ànd ak ñun tey xam naa ne incha allah dana ñëw ci ay domaines yu wuute ci ay wàll yu wuute ci wàllu googu noonu yaakaar naa ne bu fekkente ne déglu nañ ko xel incha allah danañ ci indil loo xamante ne lu ñuy mën a jàpp la kon xam naa ne bala may guddal rek dañ koy bàyyi ak kàddu gi ñu fàttali mbokk yi rek ne incha allah képp koo xamante ne am nga laaj bu aju ci lii muy waxtaane bu fekkente ne waxtu may nañu ko rek incha allah bu noppee ci waxtaan wi dana tontu ci laaj yooyu naka noonu tamit ñi nga xamante ne dañoo am ay laaj yu aju ci wàllu fiqh am na kuréel goo xam ne ñoom méngoo gëstu laaj yooyu ak tontu ci ñoom tamit incha allah ñi ngi xaar laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh kon li may def rek moom mooy damay jox kaddu gi Pape Djibril Fall ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammad nabiyin wa alihi wa sahbihi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mbokk yi ñu fi fekk yépp, kenn ku ci nekk ñu nuyu la ci sa tur ak ci sa sant, jox la it sa wàccuwaay ba mu mat sëkk. di sant sunu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, moom mi nga xamante ni moo ñu defal tawféex ba ñu mën a bokk ci jotaay bu am solo yi, jotaay bu am solo bi. waaye di leen sant, di sant Al Wafa bu baax a baax ci jotaay yu am solo yi nga xamante ni jamono bu nekk moo ngi koy amal ci dëkk bu tedd bi, dëkk bu sell bi, ngir dimbali doomu aadama yi, mais ngir surtout fàttali doomu aadama yi li nga xamante ni moom moo leen itteel. di gërëm bu baax a baax a baax, di ñaanal sunu wayjur yi ñu fi fekk yépp, di ko njëkke ci kilifa gu mag gi, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, te naal yi mu naalal maam Cerno Ibra Faati yépp sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. di gërëm bu baax sunu kilifa yi ñu fekk tamit ci jotaay bi, te bu ñu sañoon kenn ku ci nekk dañuy jaar ci turam, waaye buñ ci tuddee sëriñ Abdou Mbakke di ko gërëm, di ko sant, gis nañ ko ci jotaay bi, di ko delloo njukkal tam ci taxawaayam ci biir réew mi. jamono bu ñu nekk ñu ci mel ni man ak ñeneen ñoo xamante ni da leen di gis ñu yëngu ci lu jëmale Sénégal kanam, dinay faral di jël ci jotaayam, ci temps, ci darajaam, ci énergie am ngir dimbali leen, ngir ñu mën koo taxaw, gën koo taxaw. sëriñ bi kon ñoo ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom mu gën laa dëgëral. di gërëm bu baax sëriñ Ahmadou Mbakke Murtada moom tamit ci taxawaayam ci biir réew mi ak ci yoon wi. mu bokk tam ci ñi nga xamante ni ñun suñu royukaay lañu, jamono bu nekk ñu leen di teg suñu kanam ngir ñu ñuy wan yoon jamono bu nekk, di ñu fàttali it li nga xamante ni waruñu koo fàtte jamono bu nekk. di gërëm nag koo xamante ni man daanaka moo ma boole ak dëkk bi, muy sëriñ Abdul Xaadir bu sëriñ Abdou Xuddus Mbakke. moom sama wayjur la. bés bi ma njëkk a fanaan Daaru Muxti këram laa ko fanaan, boobu tuut tànk laa. sunu borom defal ma tawféex, sëriñ Mouhamed Mbakke mii di doomam nekk suma xarit, nekk sama wëllëre boobu ba tey. boobu daanaka maa ngi yaakaar naa amaguma bac, wala damay doog a am bac, wala foofu lay toll ci diggante boobu. boobu ba tey ñuy ànd bu rafet, bu mucc ayib. saa bu ma ko gisee, lu jotaay bi gàtt gàtt gàtt, dinañ waxtaane borom daaru, dinañ waxtaane jikko yu teddam, dinañ waxtaane tamit apport bi nga xamante ni am na ko ci humanité ak ci Sénégal. ni ma ko waxee ci tàmbali bi, kilifa yi nga xamante ni yépp ñoo nekk ci jotaay bi, bu ñu sañoon kenn ku ci nekk dañuy jaar ci sa tur. ñu ci jéggalu bu baax ñi nga xamante ni it waroon nañ leen a tudd, te xëy na jotaay bi ni mu demee tax na mu mujj xat. di gërëm ki nga xamante ni moo ñu dalal, muy imam bi ñu fi fekk, di ko ñaanal bu baax sunu borom, di sàkku ci moom ñaan tamit.
boole ñu ci waxtaan bii nga xamante ni Al Wafa def na ko. Opportunité la pour ñun ñu mën a waxtaane loo xamante ni dañu ko bokk te mënuñu ko séddoo ñaanuñu yàlla it séddoo ko muy réew mi. Comme nag dañoo am un destin commun niñ koy waxee ci définition ba ci ni ñu ko firee de vivre dans une communauté ñu ne dañoo am yéenay bokk mbébét ngir ànd ngir lépp lu ñu song mën koo daan. loolu bu ñu demee ba jëmmi jamono bu nekk sax dafay baax ñu def taxaw seetlu xool lañu boole woon lañu façon ba tey fan lañ ci toll ak nan lañ ko fase woon. li ma gën a intéressé sax man mooy nu ñu ko fase woon mooy li ñu tuddee le contrat social bi nga xamante ni moo taxoon ñu ànd ne dañuy booloo doon benn nekk une nation nekk un état ginnaaw bi sax ñu ne nekk une république. lañu ko tegoon ci yéene biñ ci amoon ban yéene lañ ci amoon wala ndax yéene bañ ci amoon atteindre nañ ko wala déet. mu nekk nag ay laaj yoo xamante ni yu am solo la ci jamono ji fi ñu toll ndax société humaine bu ñu waxee société rek dafa am loo xamante ni moom la ñuy xeex moom la ñuy ŋàññ mooy individualisme. gannaaw ñi jàng arab ñoo ngi koy wax ananiya mooy koo xamante ni égoïsme lay dund boppam rek moo ko ñor saa boo ko gisee ci boppam rek la nekk. jàpp na ne mën naa génne ci boppam ci lu mu dugg mën na cee génne boppam. société humaine bi ñu sunu borom bindee dafa am loo xamante ni loolu la namm loolu la bëgg ci ñu dundee ko mooy ñu am ci ba mu ñu séparer ay groupe sax groupe yooyu dañoo war a ànd di jëflante. loolu moo tax ñu décider vivre en société ne dañuy dund ci société pour régler ñetti mbir yu am solo bi nga xamante ni moom mooy tax doomu aadama mën jamono bu nekk di xam li ko fi indi te bàyyi ko fi. bu ci njëkk dañu décider vivre en société bu ci njëkk pour régler la question de l'éducation muy jàng muy deñ ci réer. effort de guerre contre l'ignorance mooy nan la ñuy boolee doole yi ngir ñëpp deñ ci réer. loolu tam dañu ci dellusiwaat ci sunu éducation ak ni ñu ko tënke ci xam ak jàng ci sunu réew ak jafe-jafe bi nga xamante ni am nañ ko ci ak solo jàng ak ñàkk a jàngit musiba bi nga xamante ni mën na koo jur ñàkk a xam ak réer li nga xamante ni mën na koo jur ak ñi nga xamante ni dañoo am intérêt ndax même ci biir guerre tey jii guerru Russie bi ak Ukraine bi am na si ñoo xamante ni sax bëgguñu mu jeex ndax l'industrie de l'armement ñi nga xamante ni ay armes la ñuy liggéey ñoom it buñ sañoon guerre du fi jóg waaye ñi nga xamante ni réer ci réeru doomu aadama yi ci la ñuy sukkandiku seen puissance ñooñu it buñ sañoon réer du fi jóg. dañuy wax ne ki nga xamante ni teraangam ci say nelaw la nekk bu sañoon doo yeewu. donc nous avons décidé de vivre en société pour régler une chose fondamentale mooy l'éducation xam jàng. loolu moo tax ñu ne nañu mutualiser sunu doole nañu boole doole yi ngir communauté bi askan bi ku fi juddooti rek ñépp ñooy am yitte ci nga xam ci nga deñ ci réer. loolu bokk na ci sax li tax bu nit juddoo bu nit ganee àdduna yow da ngay jooy sax boo ganee àdduna waaye nit ñi ñoom dañuy reetaan ndax da nga am yaakaar bu rëy bu ñu def ci yow yaakaar bu rëy nga waaye yow da ngay jooy ndax da nga am ci àdduna boo jógee ci benn monde boo jógee di ñëw ci benn boo xamante ni xamoo ko. ña la jur nag te ña la jur weesu say waajur yi nga xamante ni mooy parent biologique mooy ñaari way dencante yi nga xamante ni ci seen diggante nga gane àdduna dafa weesu ñi la jur askan bi yépp ñoo la bokk.
askan boobu la bokk nag ñoom dañuy bég ndax da ngaa symboliser espoir, ndax dañoo jàpp ne da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni di nga leen teggil coono boo ñëwee. waaye yow nag da ngay jooy ndax xamoo fi ngay ñëw fan la. léegi nag comme yaa ngi jooy, ñi nga fekk si dañoo am yitte ci am taxawaay boo xamante ni ñoom sa njàqare boobu dinañ la ko teggil jamono bu nekk, créer la un espace d'épanouissement, maanaam barab bu mucc ayib boo xamante ni boo fa ñëwee di nga lépp loo ittewoo di nga ko mën a am, ba yaakaar jooju bés boo eggee ci doon ko nga mën koo nekk ci ni mu gën a muccee ayib. te yaakaar jooju mooy ban coono ngay teggil doomu aadama yi, ndax di nga nekk njëriñ lu amut lor wala déet. donc éducation ba tey gane nga àdduna, digression bu may def la rek, gane nga àdduna nit ñi di ree, yow ngay jooy, ña ngay rey gàtt ya, ña ngay woo mbokk ya, ña ngay ànd ak mbégte. li ñu ci bëgg ak yéene biñ ci am ak yaakaar biñ ci am mooy yow bés booy génn àdduna nag nit ñi di jooy, yow ngay ree, ndax matal nga contrat bi nga xamante ni signé woon nga ko ak société bi. yaakaar ji ñu yaakaaroon ci yow yépp matal nga ko. moo tax li ñu bëgg mooy boo fiy jóge nit ñi di jooy. waxuma jooyu aada nag comme ni mu xewee, dégg naa sax am na dëkk yoo xamante ni dañu am ay jooykat, maanaam bu nit faatoo dañ leen di fay ngir ñu jooyal la. waxuma jooy yooyu. jooy yi may wax mooy njëriñ loo nekkoon, tawféex boo nekkoon ci doomu aadama yi, ba nga xamante ni yaa ngi dem, yow yaa ngi bég bu sunu borom di la yónnee malayka boobu nga xam mooy ñëw ngëb sa ruu, waaye ñi ngi fi bàyyi ñoom ñoo ngi jooy ndax sa absence. dem bi ngay dem ñoom njàqare la nekk ci yoom. gis nga contraire bi, ba ngay juddu yaa ngi jooy, nit ñi di ree. li ñu bëgg mooy boo fi jógee ngay ree ndax mbég, ndax ngërëmal yàlla. nit ñi nag di jooy ndax manqué boo xamante ni di nga leen ko manqué, ndax taxawaay boo xamante ni yaa ngi leen kon doon ko taxawu ci fànn yépp. kon société ñu mutualiser les efforts. xeex nañu anania, xeex nañu individualisme ak égoïsme. léegi ñëw nañ nag ci booloo, mooy li suñu borom wax ne ànd leen jàpp ci buumu yàlla gi te bañ a tàqali ko. ba mu ne maa leen boole it da cee teg ndigal, mu ne na ngeen ko rafetal. rafetal bi nag lii ci la bokk, mooy respecter contrat bi. éducation. donc on a décidé de vivre en société pour régler la chose fondamentale bi ma jàpp ne c'est fondamental, ci fondement la bokk, muy nu ñuy def ba xeex réer jóg ci. beneen bi mooy bu éducation jàllee dinaa ci dellu siwaat, santé ñëw, mooy wér-gu-yaram. nan la ñuy def ba bu ñu boolee sunu doole yooyu, képp koo xamante ni lii sunu borom dogal ci yow mooy loo xamante ni mën naa ñëw ba dal la naturellement, sa yaram soppeeku ba nga aajowoo machine bi nga xamante ni moo lay doxal, ñu war koo xoolaat, war koo taxawu, muy wàllu santé, wàllu wér-gu-yaram, nuñ la ciy taxawoo. wala nga am accident wala yu mel noonu, loolu saa bu la dikkalee nan la ñuy def ba taxawu la. loolu tam bokk na ci li tax ñu dund en société. ñu ne lii mënuñu ko bàyyi kenn ku ci nekk di ko def ni mu ko bëggee. faaw mu am ñoo xamante ni ci askan bi ñoom la ñuy yónni ñu dem xam lu ji loolu ngir ñëw mën cee taxaw nit ñi. ñépp mënuñu ko def, waaye li ñu jàpp mooy noonu ñuy définir fardu kifaaya. bu ko ñenn ñi defee mu teggeeku ci ñeneen ñi. loolu tamit dañoo jàpp ne bu ko ñenn ñi defee day teggeeku ñeneen ñi, ñooñu ñooy dem am fu ñu leen taxawal. éducation ñëw, santé ñëw, dinaa ci dellu siwaat incha allah. beneen bi mooy sécurité. nous avons aussi décidé de vivre en société pour régler la question de la sécurité. gis nga ñett yi bu ko société mënta régler, war na jamono bu nekk nag ñu taxaw seetluwaat seen contrat social. ndax ku war a jàng yaa ngi jàng wala déet? ndax jàng njàqare la ci yenn famille yi tey wala déet? ndax am na ñoo xamante ni suñu amee doom war a jàng njàqare lay dekk ci ñoom wala déet? bu dee Sénégal la, waaw, njàqare la ci réew mi. am na ci ñoo xamante ni tey am na foo xam bu ñu fa ganee àdduna am na njàqare lool ci seen njaboot nu ñuy def ba jàng.
ndax ci contrat boobu ñu amoon ba jël sunu doole yépp mutualiser ko dajale ko am sax ku ñu ko dénk ne ko fii nag yow ñaa ñu ci war a taxaw loolu tam dinaa ci dellu siwaat ndax contrat bi ay nit a koy seq ay parti ñoo koy seq parti yi ndax am nañu respecté seen wàll ci ñeneen ñi wala déet loolu dinañ ci dellu si incha allah. beneen bi mooy njàng mi wax nañ ko des na li dinañ ci dugg siwaat beneen bi mooy santé ndax ku feebar tey di nga faju ni nga ko bëggee ndax Daaru Muxti tey ku fi nekk boo fi amee jàngoro ci sa yaram ndax li nga aajowoo yépp di nga ko amee Daaru Muxti wala déet ndax tey am na ci koo xamante ni tey jël na rendez-vous fële ci hôpital Fann wala hôpital principal ngir wal faa faju ji wala déet bu fekkee ne loolu am na Daaru Muxti faaw ñu waxtaane contrat social bi su fi amul nag mën nañoo tëb santé bi dem waxtaane leneen sëñ Mouhamed wala loolu am na fi bu dee am na fi nag kon faaw ñu waxtaane ko pour xool dysfonctionnement yi pour ñu am ndax dañuy wax ne su fekkee ne potentialité dafa am mooy li war a tax mbir nekk am na te résultat yi ñu soxla amul c'est parce que dysfonctionnement am na yàqu-yàqu am na foo am résultat bi am na potentialité bi am na maanaam li war a tax mbir mi ñu defar ko moo ngi fi waaye mënuñoo fexe ba résultat yi li ñu ci soxla ñu am ko ci kon dysfonctionnement am na dysfonctionnement boobu nag faw ñu ciy def taxaw seetlu éducation ñëw santé ñëw beneen bi mooy sécurité tey jii ba ci ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk réew mi tey wala ñiy wut réew mi yépp koo ci gis moom sécurité am doyloowu ci kudul boppam ku am dara sax di nga gis ne bokk na ci li koy njëkk a faggu mooy vigile bu lay gardeel sa kër loolu dafa am question boo xamante ni moom lay posé wu foofu mooy waaw ñun dañoo dajale woon sunu doole sunu mutualiser les efforts am ku ñu dénk sunu wàllu sécurité wala ñu dénk sunu wàllu sécurité bu fekkee ne ñun effort yooyu yëpp ñu def mënut a tax ñu gérer ñu sunu sécurité ba tey kon contrat social bi fokk ñu xoolaat ko loolu nag dafa am ñaar ñu ko dénkoon ñu xamante ni lañu leen yaakaar ji ñu am ci ñoom attanuñu ko woon ndax nañu ko nase woon baaxul ay seex lañ nag kenn ki république la tudd kenn ki démocratie la tudd république boobu ak démocratie boobu yaakaar naa ne jafe-jafe yu ñu gën a am ci ñu ko teg ci lañ bokk ndax république la boo xamante ni ñun moomuñu ko xalaatuñu ko xalaatu lu ñu ko woon it dafa am ñoo xamante ni ñoom ñoo jàmbaar ca seen réew xalaat ko ci seeni réew seeni kilifa xalaat ko ci seeni réew ba dëppale ko ak seeni réew ci seen culture yaakaar naa mbatit la baat bi seen culture ak seeni ngëm ñu daal di koy nose ko ci ni nga xamante ni moom moo dëppoo ak ñoom la ñu bëggoon ñun ñu daal di ñëw toog benn bés rek ñu jëlal ñu système boobu indil ñu ko importer ko imposer ñu ko mooy république léegi nag ñu ne ci biir république boobu dafa am leneen lu ñuy tudde démocratie boobu tamit ñu jële ko ci antiquité grecque ñu ne moom mooy pouvoir boo xamante ni peuple bi moo koy exercer foofu it waxtaan yi may faral di am ak ñi ñuy tuddee ay intellectuel souvent bu ñu waxee peuple rek dama naan leen peuple moom mooy kan mooy le peuple c'est qui le peuple en réalité loolu tam nekk ay question yoo xamante ni dinañ si dellu siwaat ci biir waxtaan bi wax naa léegi ne contrat social la ñu amoon mooy noo xamante ni dañu d'accord ne ñun nii la ñuy dundee ci sunu askan doon dund noonu ci réew mii di Sénégal ba jëmmi jamono am koo xamante ni wala ñoo xamante ni dañu am intérêt ci sunu réew daal di jël seeni gaal jaarale ko ci ndox mi ñëw am fi ay intérêt stratégique daal di ne réew mi yitteel nañu ngir ñu mën a développer sunu bos
li si jiitu mooy doon jël ci Sénégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp doole ñoo gënoon a am kàttan xam naa bu doon jamono ji la man dinaa ci mucc sama classe gi dinañ ci mucc ñooñu lañ daan jël yóbbu leen ci esclavage lu ñu tuddee esclavage 3 siècles et demi la durée 300 ans ñetti téeméeri at ñu jóge ci xam ne lii jëmatul kër ñoom ci seen bopp ñu ne ñun lii soxlaatuñu ko faaw ñu xool beneen instrument de domination nan la ñuy defaat ba nootaat leen te lii nga xamante ni commencé naa leer ci seen bopp ne mënatul woy nañ ko bàyyi léegi ndax ñun sax soxlaatuñ ko léegi ñu dugg ci beneen bu tudd colonisation bi ñuy def colonisation jëlatuñu kenn yóbbu ngir muy bay ci ay champs de canne à sucre di liggéey yu métti dañ ne léegi colonisation mooy dañ leen yóbbul léegi nag sunu diine yóbbul leen sunu école ñu ne ñoom amuñu civilisation ñoom ñu ñëw ne ñu yéen amu leen civilisation ñoom ñu ñëw amee une mission civilisatrice ak évangélisatrice ñu ne dañ leen di civiliser ba pare jox leen diine bàyyi nañ esclavage léegi ñoo ngi nee nañ beneen forme esclavage la ñu am du ñu ci yem waaye dañuy xool bu ñu leen joxee suñ diine ba noppi diine jooju nan lañ leen ni ñañuy indi ñu leen di jàngal diine nañ lañ leen di def ba gëmloo ne leen yéen ñoom ñooñu moom ñoom ñooñu moom xaw ma sax nan laa ko mën a waaye ndax baat bi ma bëgg a utiliser dafa rëy mooy ñoom ñooy sunu borom ndax ñoom ñooñu occupé waaye du ñu way yem ci wax ne dañ leen occupé dañ leen gëmloo nañu ñoom ñooñu moom ñoom ñooñu ëpp xam-xam ñoom sax ñoo am xam-xam ñu ne xamuñu dara ñoom ñooñu war a xamal jaare ko nag ci diine ngir not doomu aadama seen diine nga xamante ni day nekk diine boo xamante ni du yëkkati doomu aadama waaye day nekk diine boo xam dafay nërmeel doomu aadama gëmloo ne ko ne moroomu doomu aadamaam comme moom moo ko moom loolu wuute lool ak li l'islam jàngale ndax l'islam dafa ñëw ngir libérer doomu aadama xamal ne ko benn borom rek nga am muy subhanahu wa taala kenn mënulaa moom ku dul yàlla te doomu aadama tànk deñul ci guloo yooyu nga xamante ni mën na tënk yooyu jéng yooyu tànk deñul ci moom ba mu xam ne yàlla rek mooy boromam pour mu comprendre li nga xamante ni moom moo ko indi ci kaw suuf day jafe fu mu toll day jàpp ne dañ ko war a noot wala daa war a noote rek ci loolu rek lay ne ndax nangulagul ki nga xamante ni moom mooy aji kawe ji léegi bi loolu xewee ñu toogaat ba ay jamono ñoom ñu nekkaat ci ay pexe pour xool nan la ñuy defaat ba contrôler waat suñu réew en 1958 déjà mu am bennet yoo xamante ni dañ ne lii mënatul ne ci li histoire bu ñu bind feeñal ndax balaa 1958 am na ñoo xamante ni ñoo njëkk a bañ ba bañ boobu jural leen lu nekk am na ci koo xamante ni daanaka moo ngi génn àdduna wuy ji boroomam 1927 kon boobu 1958 xewagul te moom fekk na xeex bi mu xeex ci lu ne mu daj ko ci ba ñu jël ko exilé ko juróom-ñaari at mu dellu siwaat ñu ne ko kii bu ñu jëlul ci moom ay pexe réew mi dootuñu ko mën a noot Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la tudd nga xamante ni damay wax ne souvent dañuy waxtaan ci Serigne Touba ci at yu géej gi waaye 39 ans yi nga xamante ni moom la dund Sénégal souvent duñ ñu wax ci lan la nekkoon te néew na fooy dem ci biir Sénégal te néewuñu la Serigne Touba ñëwoon na fi waaw wër yooyu mu doon wër lu mu doon wër lan moo tax keroog bi muy dellu si mu utiliser possessif ijaxal rujuhi ila xawmi nga xam possessif boobu mu utiliser mooy ñeewant ak itte boo xamante ni am na ko ci communauté am ak comprendre aussi rôle leader bi nga xamante ni da koy jouer ci communauté am ak dëggal li ma doon wax léegi di ko misaal ci nit ki buy gane àdduna dëggal yaakaar ji nga xamante ni amoon nañ ko ci moom bi nga xamante ni moo ngi feeñ ci jamono
te moom mu ne yaakaar ji moom ala kulli xaal dinaa matal contrat boobu nga xamante ni signé naa ko ak sunu borom déjà ensuite ak ñi nga xamante ni ci ñoom la ma sunu borom booleel fii nga xam fi laa wàcc muy Sénégal. waaye gis nga wëlbati bi nga xamante ni wëlbati nañ ko histoire boobu sax tax na ñii nga xamante ni ñoom ñooy xeex ngir doomu Sénégal doomu Afrique mën a xam boppam mën a moom boppam mën a xalaat ci wàllu développement am ci wàllu culture am ci wàllu éducation ci ni nga xamante ni noonu la dëppoo ak ngëmam ak diineem ñooñu fi mu ne ni bu ñuy lim les pères de l'indépendance wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo xeex indépendance duñu leen ci boole école yi nga xamante ni tamit ñoom la ñu am tey duñu leen ci jàngale kenn ci ñoom mooy borom dëkk bi muy Mame Thierno Ibra Fati moom tamit école bi mën nga cee jàng ba am lijaasa yi gën a kawe doo daje ak foo xamante ni fan lañ la ko jàngale. te keroog ci bésu nisfu Shaban bi maa ngi nekkoon Daara Jolof maa ngi wax ne ci li ma xam ci histoire gisuma ku ma yéem moom ni mu ma yéeme ci wàllu intelligence sociale bu xamante ni jéggi na dayo ci wàllu jëflanteeg sa xarit waaye ci wàllu jëflanteeg sa adversaire mooy li ñuy wax l'intelligence de la situation mooy face à l'adversité quel est le comportement que tu dois avoir. Mame Thierno Ibra Fati daf ci def loo xamante ni cas d'école la lu mat a jàngale ci école la wallahi lazim keroog bi muy jógee ñu sëriñ bi doyloo ko ndax def ci moom jikko yi nga xamante ni mat na sëkk ci moom ba mu wóor ko ne fi mu ne ni Afrique jafe-jafe bi ñu gën a am bokk na ci ni ñuy nërmeloo ci wàllu négociation maanaam di dajeeg koo xamante ni da ngeen a bokk leen ay intérêt ngeen war a daje ci table négociation waxtaan ñaar moo am yu Afrique di def te loolu bokk na ci li tax ñuy waxtaane tey 62 ans après les indépendances nan la ñuy def ba nan la ñu def ba am retard bu mag bi mooy négociation ñaar moo ci am soit da ngay dem nga nërmeelu topp sa bakkan ak sa poche soit nga ragal ki ngay dajeel ndax moom wàcc na ba noppi te yow noppiwoo nga ne du ma dajeeg moom. Mame Thierno Ibra Fati bi muy dajeeg keroog ci Ndar ak ki nga xamante ni jàpp nañ ne moom moo nekkoon kilifa gi gën a mag jamono boobu ñu waajal ko ca réewam xamal ko la mu war a xam xamal ko nu ñuy dominer xamal ko nu ñuy noote xamal ko maanaam yoon nan ngay noote sax. ci boo amul dëgg l'art de convaincre sans avoir raison loolu yëpp ñu waajal ko ci ba pare Mame Thierno génn zone de confort am di ko fekk moom ci terrain bi nga xamante ni foofu la xam nga d'habitude négociation dañ naan ci terrain neutre lay négocier du ma la fekk sama barab waaye yow it doo ma fekk sa barab nañu daje terrain neutre Mame Thierno bi ko sëriñ bi waajalee ci jikko yu tedd yu màgg yooyu moom dafa dem fekk adversaire am ci terrain ba pare am ci ndam lu rëy ndam li mu ngi feeñee ci sëriñ bi déjà sëriñ Touba am na conviction am na yaqin ne kii ma yónni du ku ñu mën a nax moo tax sëñ Bachirou noonu mu ko waxee ne li muy tuuti yëpp njuuma la kenn mënu koo nax waaye xam na it ne kenn mënu koo ger il est incorruptible waaw xamoon na ne kii ma yónni duñu ko ger xamoon na ne it du négocier mukk pour intérêt personnel am au détriment de l'intérêt général ndax boobu Cheikh Ahmadou Bamba deful lu dul incarner intérêt général boppam mu taxu ko woon a jóg mukk ci àdduna jàmm ñi rek ñoo ko yitteeloon askanam rek moo ko ñoroon loolu bi moo tax ku yooyu matul ci yow kenn warulaa yónni ci négociation ndax su loolu amul rek buñ la yónnee ci négociation ne la demal nga waxal Daaru Muxti léegi rek ñu gis la ngay dem ak a ñëw waaye yaa ngi dem ak a ñëw waaye gis nañ ne yaa ngi tabax sa kër nag yaa ngi dem ak a ñëw waaye gis nañ ne ba ngay doog a dem amagoo woon ndaamar léegi am nga oto
yaa ngi dem ak a ñëw waaye gis nañ ne yow hôpitalu Daaru Muxti nag fajootoo ci yow ak sa njaboot yaa ngi dem ak a ñëw waaye gis nañ ne école Daaru Muxti it jàngeetoo sa doom jàngatu ci yaa ngi dem ak a ñëw waaye gis nañ ne boo ñëwatee sax sa waroo lool ci jaxasoog ñu néew doole yi wuute lool ak li Muaz ibnu Jabal la ko yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam ba mu koy yebal Yaman bokk na ci li mu ko waxoon mooy ñi néew doole bul deñ mukk di jaxasoo ak ñoom jamono bu nekk. donc Mam Thierno Cheikh Ahmad Bamba ci contrat bi mu am ak Mam Thierno mooy loolu fexe na ba dañ na ci réer fexe na ba kenn mënu koo ger fexe na ba nangam fexe na ba yooyu yëpp mat ci moom mu feeñal ko ci ba mu ko yabee muy dem ba muy génn këram loolu mat ci moom ñu am ku ñu ko booleel sëñ Bachir moo ñu ko nettali foofu it jàngat yu bari am ci nee na waa ji ñu ko booleel ndekete waa ji dafa collaborer ak l'ennemi ak l'adversaire waaye loolu noo koy xamee bu dee yeewoo bu dee xereñoo te xereñ boobu Maam Cerno xereñ ak yeewu boobu mu yeewu képp ku ñëw wax leen ne leen Seydina Jibril moo doon ñëw di ko xamal da laa bëgg a sànk rek fa mu ganee àdduna lañ ko jàngale xamal ko tàggat ko ba mu mat sëkk li mu doon moo tax damay wax ne un parent c'est pas un géniteur parent bu ñu ko waxee du géniteur parent mooy wayjur yemul ak mala bi rek bi nga xam day xëy jur rek yemul ba ci fi mu ne nii sax ginaar da ngay gis ne li muy néew doole yépp bu amee ay cuuc su ko muus songee rek da ngay gis ne day firi laaf yépp jàkkaarloog moom te bu amul doom yooyu bu ko muus dàqee day daw waaye bu xasee am doom rek da ngay gis ne day am lu koy fital ngir mu mën a taxaw ngir cuujam yooyu mën a mucc waa pitax ma sax ba tàgg ba am ay nen ba toj leen làq leen da ngay gis saa bu xëyee day jël ay risque ngir ñooñu mën a mucc kon ki jur dafa am lu la war ci ñi nga xamante nii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne ay sàmm ngeen le berger waaye loolu lu yaatu la lu mat a waxtaane la parent mooy koo xam bouclier ngay doon ngir kii nga mën a ba muy judd jooy yam doon jooy crainte yooyu mu amoon njàqare boobu mu amoon nga mën a koo dëfal ba xamal ko li ko fi indi bàyyi ko fi ba mu mën a nekk njëriñ lu àndul ak lor Maam Cerno daal di génn ànd ak jëmm jooju nga xam collaborateur la maanaam dañ ko booleeg moom ngir mu bokk ci complot bi te xel ak xarañ rek moom moo mën a tax nga xam ne kii ci complot bi la bokk loolu mooy xàmme di dëggalit li Sëriñ Tuubaa wax ne xam-xam du rek nga jàng téere yépp rek waaye ràññee la xàmme la nuurun maa diraaya c'est une capacité de discernement lumière la leer la moo tax nit ki foog moo li Sëriñ Basiru wax toujours ne sëriñ bi wax na ko ne bi ñu nekk ci daara ji kenn dàqu ma woon a mokkal ne ko diw rek moo ma doon ci jéem a moo doon ci jéem a tolloog man waaye dama ko gënoon a sàmm sëñ Basiru mu ne sëriñ bi li tax mu feeñal ngën gu mu gën jëmm ji jubluwu ci yëkkati boppam waaye daf joo jublu xamal ñun ne xam-xam mënu ko am lu dul ci sàmm kon lumière divine mooy xam-xam leer la boo xam dafa ànd ak une capacité de discernement entre le bien et le mal, le vrai du faux mooy nan ngay def ba leer goog di la gunge ci ngay xàmme dëgg ak li ko doonut ci ni ngay xàmme lu baax ak li ko doonul Maam Cerno ràññee ci jëmm ji ànd ak moom nuru ab xarit nuru koo xam da koo bëgg a dimbali ngir yóbbu ko ci kooku Maam Cerno ñu dox tuuti rek Maam Cerno xam ne kii ci complot bi la bokk ci tappalekat yi la bokk loolu du caaxaan waaw ndax bukki la bu dugg ci gétt gi waaye daal di làmboo nag deru xar ngir jëfandikoo gétt gi kooku ab bukki la woon nee na Maam Cerno nee na bu ñu doxee tuuti mu ne man nañu xaar tuuti naaj bi dafa tàng ba ker gi sedd wala nañu xaar ba
mu ñu reer jot ñu reer wala nañu xaar ba añ jot ñu añ ndax li mu ci bëgg mooy tuuma yi ñu ko tuumaal lan moo koy dëggal te loolu dañul ba tey da ngay gis ne saa bu ñu tuumaalee gor gu set wecc rek di nga gis jamono bu ñuy dajale preuve yi di nga gis koo xam yoonam nekku ci woon waaye comme tekkiwul dara moom ci moom la ñuy mën a jaar ngir dëggal tuuma yooyu mooy li may wax ne derrière chaque Thomas Sankara il y a un Blaise Compaoré waaw derrière chaque Thomas Sankara rek il y a un Blaise Compaoré am na koo xam moom pare na pour def le sale boulot waaye gis nga fi mu ne ni capitalu Afrique boo dem ñoo ngi màggal Thomas Sankara Blaise Compaoré nag gisaguma ku ko màggal mooy ñi collaboré ñi collaboré wuloon fi mu ne ni daanaka da ngay gis ne tabarkàlla Maam Thierno daa di comprendre que ne jëmm ji ci ay tappale la nekk Maam Thierno nee na mu jël audace daa di bàyyi waa ji waaye ndekete am na beneen xam-xam bu ñu ko waajale bu raw GPS u tey bu doon tey la dañ naan GPS mu daal di sëñ Basiru nee na ci biddiw yi la tegtaloo keroog ba egg ci rendez-vous bi xam-xam bi disponible woon bu doon jamono ji day xam intelligence artificielle loolu moo tax ñun tamit tijjeeku ci xam-xami jamono mënta ñàkk ci ñun ak xam-xam bu mën a nekk ndax xam-xam bu mën a doon it xam ko it moo gën réere ko ndax soo ko xamul doo xam noo koy moytoo xam gi amul problème jëfe gi moo garaaw waaye xam gi te foofu it beneen jixaat moom moo ciy dugg mooy xam safaan ba noppi bañ koo jëf Maam Thierno gis ngeen cursus bi kenn ku ci nekk aussi ci ñun day xool ñami yar ndax ñooñu mat na ci ñoom wala déet ndax gis nañ ne jamono ji koy yar li ngay njëkk a def ci moom mooy bu diw ñëwee nga ne ko nekkuma fi te yaa ngi fi de waaye waajaloo ko ci mu am intelligence waajaloo ko ci mu nekk koo xam kenn mënu koo ger yow da nga koy waajal ci njuuj njaaj ak luqu njuur très tôt ci loolu nga ci ay pexe rek nga koy la waajal alors que mbir mi du pexe xam-xam la bu wóor mooy dellu ci contrat social bi ma doon wax léegi mooy li taxoon ñu mutualiser les efforts c'était pour régler la question de l'ignorance l'éducation te benn boroom xam-xam day wax ne bu dee da ngeen a jàpp ne am njàng ak jàngale dafa cher mu ne essayer leen réer bu ngeen essayer réer di ngeen xam ne jàng ak jàngale amul prix am njëkk la sacrifice la bu génération di def pour génération yi ñëw loolu moo tax réew yi nga xam dañoo comprendre yépp jàngalekat du fa namm dara lépp lu mu soxla jàngalekat du am beneen yitte bu dul gëstu ak jàngale ñun ci sunu réew sunu jàngalekat yi dañoo xeex ba kenn xamutut lu ñu nuróol waaw dem nañ ba ñoom ci seen bopp sax seen mouvement de contestation dañu ko tuddee la revalorisation de la fonction enseignante ñu ne ñun jàngalekat yi de dajaloo nañ ngir xeex ngir ñu fonk suñu métier société boobu ku la wax ne feebarut da lay nax boo demee Corée du Sud wala nga dem Singapour wala nga dem dëkk yu mag yooyu wala nga dem Dubaï bii nga xamante ni dans les années 90 ab village rek la woon boo fa demee jàngalekat fi ñu ko teg yéeme na ñun ana suñuy jàngalekat tey ak nuñ leen fonke est-ce que jotaay yi ñuy dajaloo tey sunu cérémonie officielle yi ban place la ci jàngalekat bi am cérémonie officielle bu diineeg bu aadaa ci yem nag jàngalekat bi anamu ci cérémonie officielle bi fu ñuy bàkkee xam-xam ak jàngalekat fan la ñuy bàkkee ki nga xamante ni mooy génne nit ñi ci réer fu ñu koy bàkkee fu ñu koy yëkkatee fu ñu koy nawe kan moo koy yëkkati kan moo koy naw ba xale bi juddu rek am yéene nekk jàngalekat loolu moo ngi tàmbalee tumranke Maam Thierno réussir mission bu njëkk boobu fexe na ba bàyyi na li may wax ni dama bëgg surtout ndaw ñi dégg ko ki ko waroon a yóbbu ci barab bi mu waroon a amee rendez-vous bi kooku dafa nekk ci ay tappale Maam Thierno bàyyi ko tegtalu ci biddiw yu bi egg foofu bi mu eggee ci rendez-vous bi
foofu nag moo gën a crucial li mu romb rëy na lool màgg na lool waaye fii mu egg moo gën a doy waar. am na tey ndaw yoo xamante ni bu leen benn ministre recevoir rek seen itteeg seen pas-pas yépp rot. ministre rek recevoir la bu la julli fekkee ci bureau bi sax ñemee woo ñaan ngant ngir julli booy dem sax xëy na ngay soloo tax na doo mën a julli ndax di nga takku ba mu jéggi dayo waxuma téere yi sax waaye costume ba cravate ba rek tabarkal la ba bu julli jotee doo ko mën a def. bu la directeur général recevoir rek nga foog ne yow la dëggal la sëriñ bi doon wax ci téereem ba di wax ne am na sax ñu jàppee tubaab bi ay malayka rahman. yow daal ministre bi nga dajal wala DG bi tax na nga jàpp ne yow malayka yërmande nga dajal sa aajo yëpp faju na jàppe nga ko sax liggéeyu ndey. Maam Cerno war a dajeeg nag ki ëpp doole ci jamono boobu ci buñ ne mën nañ ko waxee noonu ki ëpp doole ministre yeeg DG yeeg ñoom ñëpp war a ñëw ak moom ci table négociation waaye xoolal pas-pas ba gën naa dëgër itte ja gën naa rëy taxawaay ba gën naa màgg maanaam boole na aptitude yi maanaam boole na xarañteef yi waaye boole na ko attitude ndax xam-xam bi doyul xam-xam bi dafa war a am ay valeurs yu mu làmboo mooy aptitude bu amee ba pare les aptitudes intellectuelles et morales da ngay am attitude maanaam taxawaay bi dignité bi leadership bi yëpp Maam Cerno lamboo ko daal di doog a am loolu dañuy wax ne bu dee am nga aptitude boole kook attitude yi mooy tax nga mën a am altitude mooy tax nga mën a yëkkatiku nag. Maam Cerno bi bu ñëwee gis décor bi yooyu matee ci moom sëkk mu yëkkatiku nag nekk au-dessus de la mêlée tubaab bi xam ne ñi doon ñëw fii di nërmeelu ci sama kanam naan ko oui monsieur li nga wax loolu la mu ne kii bokk ci taxawaay bi xoolu ko mukk di sëgg waaye ma nga taxaw di wax lañu ko yónni mat sëkk ndaw waaw kii de mat na sëkk ndaw yàlla xam na ko moo tax ñun tamit foofu dafay posé wu beneen question waxuma mat na ndaw Serigne Touba waaye respecté na la sunu borom la taxoon sunu borom waxante ak malaayka ya ne leen xam naa lu ngeen xamut kaw suuf jëmm ji di doomu aadama moom rek moo fi mën a wàcc ak njabootam ngir mën a tax duñu fàtte amaan